ربنا فوق سماء لمن تعادم لا سيما يا ربنا بمن سما ربنا فوق سما لمن تعادم لا سيما ويا ثم صلاة وسلام على رسول ذي العلو وصحب الكرام لا سيما وبعد ذاك بنبي محمد وبعد ذاك بنبي محمد وهب لمن نبي لا سيما وبأبي سيدنا محمد وبأبي وبأبي بهب من نبي لا سيما شفيع الأنبياء والخلفاء والأولياء تقلن تخو يلا سني بكر يلا يا رب يلا يا رب خير العالمين سني بكر يلا يا رب وينا خير العالمين لا إله وجد بعلم نافع لنا وقدر قاسية وتقدر الواسع لا سيما لا إله ويلن جرى ما جرى ما جرى ما شيخ سعد عيدان كم قدر جوغل دخل كم قدر جوغل دخل كم قدر جوغل دخل أنا صفي سعد الورى لقد جاكو أنا صفي سعد الورى لقد جاكو أنا صفي سعد الورى لقد جاكو وين جرى ما جرى ما جرى ما شيخ سعد عيدنا يا برم غنيل غاي برم يا
ngone Cheikh Ibrahima Diop loxo ca kaw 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 ma Diop xuja baale mooy sa Ibrahima Diop ko jaral jugal taxaw Cheikh Ibrahima Diop ko jaral loxo ca kaw Ibrahima Diop ko jaral loxo ca kaw Ibrahima Diop ko jabal mooy sa baay la Bur Yàlla dogal Bur Yàlla dogal Bur Yàlla dogal Bur Yàlla dogal Cheikh Ibrahima Diop la ilaha illallah Ahmad Diop ko jabal kooku mooy sa baay ko jaral jugal taxaw Ahmadu Diop ko jabal kooku mooy sa baay ko jaral jugal taxaw ci Ahmad Diop mooy sama borom asar mu bag gi ci Ibrahima Diop la ilaha illallah yonen lii la Yàlla dogal nangu leen jaam day nangu dogal ku jaam day nangu dogalu boromam ku sopp Cheikh Ibrahima Diop xalifa neel ni say baaraam boo ko gisee ni mu mel ren ni la meloon daaw ndeysaan waa góor ko di leen loxo ndeysaan doole waay waa góor ndeysaan
waaw wa badalil wujaadi yow yonent bi Allah ji guddi yaa ko moome waaw xayrul anbiyaa xayrul aalamiin ku sopp Cheikh Ahmadou Diop borom masal ku mbaneen ni say baaram maami Cheikh Ibrahima Diop doomi gaynde gaynde lay doon Cheikh Ibrahima Diop yaay xalifa bi waaw waa góor ndeysaan waa góor ndeysaan waa góor ndeysaan خير نبي